ayca nee naa leen kenn dootu ko présenté fii nga xam ne mooy Malika mais kenn du ko présenté ci axlu làmb Kara mooy làmb tey ñu toog ak moom fii yaatal ak moom ba pare fekk ko ak ki nga xamante ni mooy Ama bu Malika mu war ñoo waxtaanee ci li nga xam ne mooy carrière am et tout Kara maa ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay ginnaaw bi ñu sant yàlla ak yéen di gërëm suñuy ñaari waajur di leen nuyu di leen ziar di leen sant si déplacement bi ngay ñëw doon seet suma rakk ji fan yii mu mooy woo naan ma Kara la bëgg. xama rek comme làmb ji moom ñun ñoo fi nekk te këram ak këram ñu ngi fii moom yàlla defee ñoom ñu bëgg làmb ñun nañ cee marqué suñuy empreinte wax dëgg yàlla indi ba ñuy bëri ñoom mat seen fukki at ak ñett sax matul yàlla def mu nekkoon fii doon nekkoon xale boo xam ne ku gëm boppam la nekkoon seere di ba mu nekk mu nekk di simbu ba mu nekk mu dugg ci làmb ji loolu lépp ci aar la te wax dëgg yàlla gént bi simbu kenn mënu ko génne ci aar ndax bu ñu waxee ministre bi yor culture simbu si la bokk bëri ci la bokk mu nekk booy bu ma jox cër nekk booy bu marqué empreinte am si làmb ci kon tey boo leen ko seetsee mu ñëw ngeen fekk man ak moom ñu toog dafa def devoir am ndax su ma rakk la su ma lépp la wax dëgg yàlla ngeen di Kër Massar ak Malika amul benn booy boo xam ne da nga fiy bëre maanaam mën nga ma fay ëppi ndam wala nga ëpp ma fi dara waaye ñoom yàlla dafa def ne ñoom dañ maa yàgg a topp wax dëgg yàlla ngeen di man mën naa ne mosuma ko topp mbapat ndax man. damaa demoon ba tollu foo xam ne bugguma di dem mbapat sax lenn dafa am ñuy tudd suma tur ndax tur waaye ñoom yaakaar naa ne jël naa nag ak jël naa lépp loo xam ne ñoom ñoo koy jàpp yuuxoo indi ko fii comme ñoom fekkee nañ suma lépp nekk booy gëm seen bopp ñu leen di ñaanal yàlla dafa leen carrière u jàmm combat bu mu dugg yàlla may ko ci ndam di ko ñaanal moom di ko ñaanal ndax saa booy nuyu suma rakk yi dama koy dama siy jiital général bu Malika Bulldozer comprendre nga di ko ñaanal Baba Ama sang suul booy Unca di ko ñaanal booy ñoom jeune bu ndaw ñoom Ada Fass numéro 2 ñu ngi koy ñaanal bëri nekk Malika booy ñoom Malika yëpp ñoom suñuy rakk lañ di la ñaanal carrière bu baax. Kara ñu ñëw yow ci sa carrière balaa ñu yaatal ci xale yi ak ni nga leen taxaw. waaye ñun ñu ngi sant yàlla bu wér ndax làmb moom wax dëgg yàlla gént bi ñun dugg nañ ci làmb avant ñuy dugg ci làmb ñun man avant may bëre. arène la yàlla def man su ma tur jóg avant may bëre arène daan naa ñuy bëre arène man avant may bëre. premier combat arène daan naa ko bëri grand combat esaat ndax ton man bàyyi góor a bëri nañ mbapat bàyyi góor a bëri nañ mbapat bëri naag 12 ans mbapat Garga 2 bëri nañ mbapat waaye dekkul maag moom ki ka daan laa daan final ba may bëri mbapat bëri naag champion séeréer yi te ba may jël mbapatu nag bi fii ki daan kii nu mu tuddati ki daan booy bi nekk parcelle ki daan Garga 2 demi final maa ko daan final comprendre nga bëri naag 12 ans 72 heures Mbaye Gueye 72 heures bu mujjee am Mbaye Gueye Zarko laa nekkal ci biir géej bi ba ñu war a bëre yàlla def mu tawoon mu yàqu ñëw naa ci arène bi daanu naa ci comme li kii booy bi wax rek man ñam naa victoire ñam naa niil naa machine ñam naa lépp si làmb waaye làmb Père Boy Kayré moo ci ëpp victoire ak si ñu ci ëpp victoire Père Boy Kayré la ak kii nu mu tuddati ñu koy nuyu au passage di maa ngi koy woo wax dëgg yàlla sa doom dama ko faraloon trop ndax yow bëggoon naa ne Père Boy Kayré daf may romb fii ma toog day droité otoom doomam ñëw jéggi nuyu ma mu nekk Père Boy Kayré si boppam jox ñu cër ñu ñëpp wax dëgg yàlla maa ngi ñaanal sa doom bu amatee combat yàlla defal ko jàmm ndax papa yow suñu papa ju baax nga papa joo xam ne royukaay nga papa bu mat papa nga jën tamit ñu lay wax ne la sa papa li mu la ñaanal yombul papa ñaanal ko doom ndax sa papa li mu wax triché wul yàgg na laa gërëm si groupe bi ñu bokk ñuy wax ne yàlla na la yàlla defal jàmm noonu la demee lamb daal ñun en tout cas li ñu si soxla mooy daan ñëpp te amoo ci dara nga daanu sax am ci dara ci gën ndax lamb ji utuñu ci ay victoire tekki ci la ñuy ut am déet. bëri ay défaite moo tax non pas man bëriwuma défaite daanu naa daan naa dama ne victoire booy kii moo ci ëpp ay victoire nu mu tuddati ndax man aw ma fi 5 défaite aw ma fi 6 défaite dama ne bëri victoire te amoo dara maanaam lamb ji ëmb seen waa di sa ren la te amoon na fi 9 défaite 8 défaite 9 victoire fii lamb ji chance moo fi am ëmb seen rek doy na encourage mbëri Zarko ñaata défaite la fi amoon ay temps
loolu lépp amul xamal lan moo am ci làmb ji bëgg a faj-faj noonu la demee yee. nga bàyyi làmb wala. non bàyyiwuma làmb man amul naa ay combat man 3 promoteurs jox nañ ma fi avance làmb ji amul bëri naa fekk jox nañ ma fi avance su kii nu mu tuddati Mama yaa promoteur bi dem ba si biir amul làmb ju xaalis bu mooy bu mu ko eggalee mu bàyyi jox ma fi naaru sokaas promoteur bi jox ma avance ba combat bi des une semaine 1 mois mu dem États-Unis bàyyi ñëw combat bi joxaat ma maag Ndiaga Thiam promoteur bi li ñu wax defu ko waaw maag Ndiaga Thiam ñëw mujjee maag promoteur bi ne ma après kii laa koy tëgg lu mu tuddati après décembre ba ñu waxtaan ba déggoo mu bëgg kaa def décembre ma ne ko après décembre nga wax man dama nekk ak ay nit man lamb ma daanu ak ma daan ñëpp man kenn xamee wu ma ñàkk yom si géew man sama combat damay xeex damay bëri su ma daanoo nag xam ne yàlla may na man defet su ma daanee ñu xam ne tamit bëri naa daanu naa waaye du ma ñëw yor 100 et quelques kilos 147 kilos toll nu ma neex sama yaram bi ma yor benn poids dem di ko sumee ko te du ma entraînement loolu xalaatuma ko loolu lañ jubawul ma delloo ko xaalisama. da ngaa ragal entraînement wala nga xam ne yaa ngi ci làmb avance mën na ñëw. waaw defal ndànk poids bi ma yor man dama gëj a bëri ci combat Modou Lo la de guerre 2018 ma pare ma yor fi liggéey te liggéey bi ma yor li may fay ci liggéey bi duñ ma ko fay ci làmb man nekk ak sumay rakk nekk ak suma yaay nekk ak suma jabar ak sumay doom di fay courant du ma di joxe dépasse chaque jour comprendre nga li ma la expliqué léegi nan laay toppee entraînement yi su ma xëyee buñ ma ngoonee buñ ma laajee dépasse suñu kër lan laay joxe am na ñoo xam ne ñu toog entraîné wu ñu def ñu man saa bu ma toogee an fan yi maa ngi entraîné moo tax ma xaw a wàññeeku tuuti sax man su ma entraîné wu damay gën a rëy du ma yor kër nag yor jabar yor doom di fay samay courant di gérer sumay famille nag di topp entraînement yi bu ngoon jotee bu suma waa kër di lekk lu ñuy lekk dama leen di jox këyit yow émission bi ngay tourné lan moo tax toogoo seen lu tax toogoo seen këram di dem salle di def ay gym affaire yooyu après nga dem seen kër toog non boo nekkul mbër da nga lii ngay def du liggéey la lu la teree toog man mbër gi nekkul dama see visé ndax mbër gi yàlla da lay def nga tekki ci mbaa nga bañ cee tekki waaye di nga am yeneen tur yooyu fa te say dem entraînement boo demee kii da nga fay fekk suuf sooy tibb pour ñëw boo ko ñëwee jox ko seen kër ñu lekk da ngay uti loolu leen di jox noonu la demee. waaw dafa mel ni yoonu bàyyi nga gën a jege kër. yoonu bàyyi soxna si man lamb lan moo ma si dugal. est-ce que amul boobu mu ci yow ba tey. non da nga may déglu. soxna si man amul góor guy takk ngembu ne ma damay jàpp ko daan la par force man musuma bëre ñaari benn combat laa bëre daanu ci 11 secondes beneen combat ma daan ci nit ki 30 ma daan ko si 30 secondes sama combat yëpp ay 30 et quelques minutes la man sama combat day xaat comprendre nga li ma la expliqué lamb ji xaalis moo tax ñu dugg ci comprendre nga lamb ji dañoo ne facteur de développement la lamb ji du facteur de développement facteur de toroxalement la. nga ne. xam nga dama ne la facteur de toroxalement la man dama yor kër man instant yi nii lamb xaalis lañ siy wut maa ngi sant yàlla léegi lamb ji dañuy jël benn xaalis dañuy jël benn somme exemple dañ naan la fay nañ la 150 000 déglul pour moo ne la lamb maa ngi leen di wax barki Serigne Touba Mbacke mbër mu ndaw bu ko ci moytuwul boole woo ko ci dara da ngay torox xam dama ne da ngay torox ay at yàggul billaahi wallaahi taala li ma lay wax nii conseil laay jox mbër yi ndaw yëpp man dama see jaar ba jàll man teel naa yeewu sant yàlla da wax dëgg yàlla ak yeneen bi su ma fenul yàlla daa am lu mu wax yàlla daa ne bu méttee ñaan leen ma may leen waaye bu ma leen mayee gërëm leen ma wax dëgg maa ngi sant yàlla bu baax mu ngi neex sama côté ku ma xool xam ne sonn ma xam na moo ko may teel a jëlee élan teel xam sama bopp man maa ngi sant yàlla bu baax a baax xam nga laa moom lu tax ma ne la day toroxal mbër tey exemple man damay dajale ba yor benn 1 million jékki-jékki baaba ama ñëw ne ma kaa ma tëggal la combat jox ma avance 300 000 ma jël 300 000 yi ak 1 million yi ma dencoon def ko ci sëriñ yi xar yi ma dencoon def ko ci sa yaay cee gënat nga def ko ci nga daan xam lu ñu lay wax félicitation nga daanu ñu ne la décourage léegi après nga war a uti jiwaat loo am kañ ngay tekki dañuy wax naan kañ ngay tekki yaa may déglu nga parewaat combat teggi benn natt bi nekk benn 2 millions wala baaba ama benn grand frère am jox ko benn 2 millions na ko business yi mu jekki-jekki ñu joxaat la beneen combat comprendre nga li ma la expliqué bu ñu la joxaatee combat fekkee yow dencoon ko sa compte 2 millions ñu fay la 500 000 nga jëlaat 2 millions yi dem jox ko ci te pas sérieux daa ko naxee maa ngi dégg fii nii gis nga Modou Lo yéen a ñëpp Modou Lo man maa ngi wax ak yow saa Touba mi la yàgg a jàppale àndal ak moom
ak ki dëkk fii nu mu tuddati moor waaye ñeneen ñi wuyoo ay diw bu sëñ kii ak diw bu sëñ kii ñoom ñëpp dañuy xamante maa ngi ñoom dañuy naxee gëmuñu dara fi yàllaay daan mbër xam mbër lan moo koy daan yéeg si dini entraînement contact barki maam Cheikh Ibrahima Fall lampo ji booy bu ko fi topp liggéey ji woo billaay wallaay taalaay ci grand place yi ngay mujjee ak fils jox ma deer lu leer nañ laa la expliqué waaye tey lépp lu ma fi wax lu mu neex ak lu mu xóot du ma fàtte Pape Malick Ndour ministre de la jeunesse suma xarit nga. mais Pape Malick Ndour wuyu ma dañ koy waxtaane Pape Malick Ndour sama xarit la loolu dafa yàgg ci yow loolu la Pape Malick Ndour defal tamit. barki alxuraanul karimul Moustapha su ma digganteeg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasulullah sëñ Babacar si mu ngati mu ngi may sagal. billahi wala soxna si kaay nag ma wax la de man du ma wax koo xam ne nii xaw ma ci yow dara de te du ma nekkuma malfaiteur du ma jël koo xam ne nii xaw ma ci yow lu baax ma koy wax barki alxuraanu karimul Moustapha Kanji production Pape Malick Ndour mais Tamaro Seydi mais Tamaro bi Waly woy Waly madame Diop Seydi ki Waly di woy mais tam ñoom sagal nañ ma man soxna si man namuma dara billahi wallahi wa taalaay soxna si man maa ngi sant yàlla ba mu juddoo ba tey dama ko dund muy xaat mi metti torop man doon toog ci buntu salon bii sama jabar di ayee lu garaaw laa lay wax sama jabar da doon ayee barki alxuraanu karim ma war a lijjanti téeméer yoo xam ne nii téeméer yoo xam ne dama koy jox suma doom yi pour ñu ndékki du ma ko am man sama jabar buñ ma mësaa wax sa jabar mooy ayee deuxième jour yi sama fit bi tëf lay def ndax barki alxuraanu karim ndax du ma yor lu ma leen jox man dama laa toog fii ba minuit téeméer tëma may topp nii dem seeti samay nit ay Kër Masaar barki alxuraanu karim pour yor téeméer bu ma jox suma njaboot kon bu ma yàlla xawee sagal mu neex du ma ne neex na du ma sant yàlla bu baax pour mu yokk ko yàlla lu mu wax ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen yàlla dollil mu ngi neex barki alxuraanu karimul Mustafa maa ngi gërëm ko si man yàlla laay waxal nii de depuis 2018 ba tey gëj a sentir coono te yàlla na yeex mu ngi depuis 2018 ba tey wax dëgg yàlla mu ngi may suturaal te yàlla yokk waaw loolu laay wax. lan moo la assuré lu tax nga ni depuis 2018 ba léegi lan lañ la assuré ba tax boobu ba léegi yaa ngi ne fii ma toog mi ngi baax. boo déggee mu ngi baax turu day fatt wërsëg bu dee dem ceenu bato mënu ko téye waaye bu dee ñëw ci wëñu faale nga koy xëccee muy ñëw man aw ma fi wërsëg aw ma fi lu kenn amul waaye yàlla mu ngi may musal mu ngi may mosal maa ngi lijjanti sumay business man maa ngi ci business yëpp soxna si barki alxuraan man soxna si lenn laa dul def jaay yàmba soxna si man lépp laay business lépp billaahi lépp laay business ku ma xam ku baax boo nee ma damay jaay terrain bii ma jaay la oto ma jaay nga soxla nga yor sa téléphone bi bu ma xamee ne boo ma ko jaay léegi ma jaayaat ko dama koy jënd jaayaat ko lenn daal laa xam ne du ma ko def ci kattanu yàlla génn saa boo leen déggee ne Kara mu ngi police xamal ne da nga kaa ramasse wala ñu xeex fa waaye du ma sàcc bis bu ma jógee di sàcc wala may def luuxal goo xam ne yàlla bëgg ko yàlla ma yàlla weer du ma ko def. oto bi la Pape Malick Ndour ñu ne may na la oto non Pape Malick Ndour musuma may oto waaye mu ngi may lu ëpp oto mu ngi may teral soxna si barki alxuraan musuma may oto waaye mu ngi may teral lenn rek sag la ñaata nit ñoo fi too xamante ñoo ministre su ma ko toogoon na ko kar léegi mu wuyu ma sag la yow nii boo amoon problème bu jàmp su ma ko wooyee ne ko ministre dama am problème mu fajal ma ko nit bu feebaree su ma waxtaanee ak moom mu jàpp si soxna si ki ñaan fonkul nguur bu yàlla mooy maye lu ma wax nag maa ngi ñaanal président Ousmane Sonko ndax wax dëgg yàlla yéen bi ku baax la jullit la yàlla def na ni caabi bu mu ko féete ginnaaw moom dafa yor kër yor ay njabootam yor ay doomam ñu ngi ñaan président Macky Sall wax dëgg yàlla yéen bi na jël lépp rafetal ko bàyyi ko mu dellu ci këram waaye man li may waxtaan chaque jour mooy Ousmane Sonko ku baax la ku jullite la ku ko xool ka xam ne ko ay mbokkam yar la waaye man faraluma ko waaye témoignage boobu moom ku ko xool xam ne ku ko tuddee woon doom bu jëlee ay jikkoom jikko gu yaru la waaye wax dëgg yàlla ngeen bi sama xool bii ñee ñoo ci nguñum yi. ma entre parenthèse li nga xam ne mooy mbëru Malika yi dinaa ci ñëwaat mais dëkk bi fi mu toll dox ci diggante Ousmane Sonko Macky Sall tey boo toogoon ak Ousmane Sonko lan nga ko. li ma koy wax mooy moom mu toog daal wax dëgg yàlla ak yeneen bi xam na ne bu yàlla bu ne day doon président kenn mënu ci dara bu fekkoon dama koy conseil bu yàlla ne day doon président mu tëdd di nelaw ak mu nekk ci bax ak lépp da koy doon ndax président Macky Sall ba mu koy ñëw tokaar la nekkoon kenn foogee woo ko woon te moo ko doon
te moom jullit la na jàpp jullit rek ñaan yàlla mën na kaa def président ëllëg loolu laa koy conseillé. boo toogoon nag. dama naan ko monsieur président Macky Sall ku baax nga ku góore nga nit ñi yow lañ àndal liñ fi liggéey Sénégal du deñ waaye yàlla dafa la jox doole dañoo bëgg nga yërëm ñi nekk sa ginnaaw rek waaw maanaam dóor fayu Cheikh Modou Kara moo koy wax dóor fayu baax na loolu waaye jéggale di cee gën waaw bu fekkee da nga tey ki nekk sama ginnaaw du ma ne ko sa ginnaaw gu réy gi waaye ki nekk si kanam rek lañ koy wax yàlla def na ne moom bu Sénégal amoon benn siège moom moo ciy toog kenn du ci deñ kon dañ naan mu dawal yërmande maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam di ko ñaan leen am na ñu nekk ci kaso bi métti na ñii ñoo tooñ ñii dañ leen a tooñ ñii ñoo def ñii defuñu ndax kaso ñi fa nekk ñëpp wax dëgg yàlla yéen mun ñoo boo ko def waaye bu ma soñoon ñëpp ñun jàpp ci ñëpp ñoo xam ne dañoo def accident làmmiñ ñii def même ñi def nekkul innocent ñoo xam ne dañ leen a jàpp ci politique moo xam ñi def ak moo xam ñi deful ñu ngi koy ñaan monsieur le président Macky Sall yàlla def nga jéggal leen te yàlla rek tax da nga xam ne yàlla moom ñu sàkk te bu la boo ko tooñee nga jàpp ba sell ñaan ko mu jéggal la ko. dëkk bi metti na trop dëgg la nit ñaa ngi am njaay joxal jóob Macky Sall moom nga wax ne loolu nga koy wax Ousmane Sonko tamit noonu mais dëkk bi metti am yu mu àndal ñu bëgg ko boole xeex ak xuloo lan ngay wax la population sénégalaise. mais daa am benn affaire bu ma dégg Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni di wax. mooy la discipline de la base de société nit ki lépp loo nekk di liggéey da nga ciy am yar maanaam yar gi nañ ko commencé si ñun soxna si Sénégal daa am lu Sénégal tàmm mooy teg boolu ndabu añ nekkaa leen añ Sénégal daa am lu mu tàmm mooy sa kër tàkk ñu ñëw fayale la ko Sénégal dafa am lu mu tàmm mooy sa papa génn àdduna wala sa yaay génn àdduna say dëkkandoo ñëw avant ngay ñëw ñoom ñu ñëw sang la muur la doggali la yóbbu la gas la suul la ñaanal la yàlla say mbokk door a ñëw Sénégal dañoo gis Sénégal boo xam ne sa doom danaa def dara keneen koo xam ne da ngaa taqaloog moom kër gis la jàpp la yar la may nuyu suma grand Birahim Seck from civil yooyu lañ daa def Sénégal dañ daa gis sa oto paan nga romb grand na ko ñëw buux ma waaye yëpp dafa jeex si Sénégal léegi Sénégal da ngay yor oto taal sa clim romb nit wala jigéen muy dox 2 heures du matin nga xam ne kii fi muy dox amul sécurité nga romb ko di dem yaa may déglu Sénégal da ngay gis ku ne saara añ yàq añ tëj ci buntu kër Sénégal da ngay gis kenn ku dox fa xasal weeyam tegee ku nga dégg ñaaw kii xool dafa ëppal Sénégal da ngay gis sax ku dee ñu koy ñaanal yàlla naan yàlla na ko yàlla lakk yooyu noonu nekkul Sénégal. jikko bu metti la wala jikko yi. non fii dafa am jikko la dëkk bu metti daa mën a tax nga saaga kilifa dëkk bu metti dafa mën a soxna si gis nga àdduna fépp mënta neexandoo lépp lu neex gis nga képp ku fi nekk. président Macky Sall mi nga xam ne dafay nekk man la sumuwaay nii sonn lool boo xoolee ay maamam dañ doon souffrir fii kenn ku fi souffrir ku ne say maam di ba maanaam ku fi souffrir say sët bu ñëwee di nga bànneexu noonu lay demee. ñoom nee nañ seen combat dafa xaw a retard lan ngay wax ki nga xam ne mooy bulldozer bi am combat ak sa raq Ama bu Malick. non booy fi nekk mooy li may expliquer booy li gars yi soxla ñu koy def mooy bëre daan yóbbu mbooloo xool Baba Ama bu ne tëb rajo régin teg jaayoo te li may expliquer si diggante mook Ama bul dof Ama si diggante mook Baba ba mu nee na ma Ama laa tuddee suma bopp boobu mu ngi gën a nekk xale dem kër Ama gisul Ama man maa woo Ama téléphone ne ko yow booy bi nekk sama koñ dalay kii nu mu tuddati yow la tuddee boppam te gisagu la Ama daf ko defaral vidéo jox ko Baba ma lay wax leen sa victoire ba le passé Ama maa ko woo mu ne ma Kara bul wax dara booy bi wax naa la ko après ba affaire bi jàllee mu ne bul wax dara booy bi bàyyi ba ay côté 22h nga woo ma téléphone ma ñëw taxaw sa buntu kër ñu nu mu tuddati ñu dem tuus si taane béer bi far yàlla def am koo xam ne am ku gaañu si koñ ba benn meer gaañu looloo tax ñëwul gis nga man Ama suma nit la li lay won ne suma nit la Père Boy Kayré dafay def jubilé ba Père Boy Kayré doon def jubilé mu fekk ma buntu kër Père Boy Kayré daw mbapat ak man doful ñu bëri foofu teqante dañoo yebante ñu jekki-jekki mu ne ma Kara ma ne ko waaw mu ne ma nii taay da ngaa diis ban din ngay yéegee ma koy tooñ li ma lay wax noonu ay minuit jot Ama ne ma bu 4 heures du matin jotee dinaa la yeesi ma ne ko waaw waaye ba may dem maa naan kii day sóob rek nan la minuit jotee nan la minuit di jotee maanaam naa la yeesi 4 heures du matin ba 4 heures du matin jotee chaque jour yaa ngi gis buntu salon bii fii la Ama di indi combat li ma lay yàggul de moom ba muy pare Papa Sow Ama fii lay gaare moto man ak moom ak Maaraw Seras ñoo doon ànd di pare ji combat boobu noonu kon kooku bu nekkoon suma nit du ko def
ñu ñaan Sénégal jàmm di ko ñaanal mbër yëpp soxna si di leen wax ne yéen li ngeen bëgg ci seen liggéey journaliste bi yàlla na leen ko yàlla defal daa am rek lu ma leen di dénk mooy bis ba leen di defal émission bu nekkul direct képp ku ci wax loo xam ne boo leen bëggee nit ñi naw leen comprendre nga képp koo gis mu wax lu ëpp na nga ko dagg soo gisee na tey Kara Dollé mi dafa xuloog Baba Ama yow demal ci Baba Ama fen bu dañoo ne fen bu defar moo gën bu yaax pourtant booy Baba demal tourné moom émission ne ko xoolal pourtant man demoon naa ci kër ñoom Kara nee na histoire bi ngeen def sax erreur la affaire yooyu noonu bu defee ñoom ñaar boo ne kii na ko Kara nee na yow jàppalu la dara erreur la ñëw aussi man na ma Kara Baba nee na jàppalu la dara erreur la damay xam ne man damay teg ne erreur la kii teg ne erreur bu ñu dajee rek dañuy nuyoo wala ngeen di jéem a fexe yéen dee leen xool mbëri xuloo yi ak mbëri mag yi xuloo yi ngeen dem si page journaliste yi di leen jubóole loolu tax nit ñi di leen loolu ay point sargal la comme boo jëndee crédit orange point yooyu ñu lay may loolu ngeen di def waaye bul nekk jekke mbër kii lu mu la wax nii nit ñi lay seetaan dox ñu naan kii seytaane la te yàlla gëmul nelawul yàlla na leen yàlla defal jàmm may ñaanal suma rak yi Cheikh Anta borom Daaru Salaam borom gaawaan ni ngay gisee nii nag wax dëgg yàlla ak yeneen bi jour la waaye booy xam nañ ko de Kër Masaar ak Malika barke alxuraanul karim moo fi dàq bëre ñu ñaanal Baba Ama ñii tey seet si bi ma seet si ndax yaakaar naa ñu ak yéen stade lañ doon daje yàlla na leen yàlla defal jàmm ba ngeen am seen télé bopp ngeen góorgóorlu nag dégg ngeen jaajëfati noonu la demee. Aïcha nee naa la suñu